أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي بارك إمام شيخ إبراهيم فال السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki teewlu saa su ne seen télévision Lamp Fall rawatina seen jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazboul Mouride ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. waaye di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Mounda Fall. di suñu yaakaar tey ak ëllëg di ñaan suñu borom kàttanal ko ba li maam yéene liggéeyal maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall mu defee ko lu kawe njortam te ànd ak mbokki taalibe yi mbokki am mbégte dellu siwaat kon si jotaay bi namoon mbokki loolu wax dëgg yàlla ànd ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall di ko ziar bu baax a baax ñaan maamam ju tedd ja maam Cheikh Ndaw kàttanal ko ba li mu fas yéene àggale liggéeyu maamam ju tedd jooju suñu borom defal ko si lu kawe njortam te yàggal fi lool Baye Amdi Moustapha Ndaw mi toog jotaay ak Baye Cheikh Ndaw ak mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw bi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax sëñ Mamour waaye it am mbégte lool tey kon dalal fi jëmm ju baax joo xëy ni référence la ci réew mi di référence ci yoon wi di jàmbaar lool Serigne Assane Mboup di gëstukat waaw doon ki nga xamante ni mooy directeur général bu show mi waaye taxawal fi projet lu mel nii nga xamante ni mu ngi ko duppee télé école ñu koy suivre à travers réseau yëpp si internet bi di ko ziar bu baax a baax si njàmbarte ni nga xamante ni moom lay jàppee si doxalin réew mi rawatina nag si yoon wi mu si bay bu yaatu wax dëgg yàlla di gëstukat ñu ngi lay ziar bu baax a baax Serigne Assane Mboup fas yéene kon dem Mbacke Kajoor fekk fa Serigne Babacar Mbow di ko ziar bu baax a baax moom Serigne Babacar Mbow mu Serigne Cheikh Jëmb Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni Serigne Mamour Ndaw boo ko Serigne Cheikh Jëmb Fall joxe ba léegi yàlla na fi yàgg loolu tamit wér dafa takk laxasaayam maanaam def ni Baye Fall war a def maanaam ni gàddaay yi dem toog fa ni du ma fa jóg lii fekk ndigal loolu matul ma dem jébbali ji Serigne bi caabi yi yàlla nañ ko ànd ak moom Mbacke Kajoor googu nga xamante ni fa la lépp xewee ñuy waajal bis bu màgg ba di ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weerub rakkaati gàmmu màggaluk Mbacke Kajoor Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacke moom Serigne Touba di ñaan suñu borom dolli ngërëmam te yàggal fi Serigne Moustapha Mbacke mi nga xamante ni moo toog toogaayam xam ngeen ni kon fas yéene waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Mbacke Kajoor akuk Baye Fall rawatina ndigal lu rëy lii nga xamante ni jox nañ ko Serigne Babacar Mbow di ko ziar bu baax ñaan suñu borom mu àggale ko jàmm te jébbal ko Serigne Cheikh Jëmb te ñun ñëpp ñu fekk ko ba naal yeneen naal Serigne Mamour Ndaw asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Aline Badara auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim maa balaa'i wa maa amraadi wa biridaatan qaalu li amraadi wa an siraara xalqa wa rasaaya wa jinna wa seytaana wa balaay gannaaw buñ sante yàlla julli ci yonente bi ñoo ngi ñaanal bu baax a baax sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sunu borom mu defal ko mucc ak wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ba yéeneem lépp mu yeggale ko ci Serigne Touba Cheikhul Khadim waaye ñaanal ko bu baax sunu jàmbaar ji di Serigne Cheikh Jëmb di taalibe bu mag boobu nga xam ne pas-pasam ak yéenam lépp mooy topp ci gannaaw Cheikh Mouhamadou Mountakha lépp loo xam joxañ na ko ci liggéeyub Serigne Touba bi kenn du ko ca man te xam ngeen ne loolu firnde li mooy rek lii nga xam ne song na ko ci jamono yi ñu weesu te ñuy xaar ëllëg incha allah ak jàmm muy alxames ngir ñu teg xeeru ci daara Alxuraan jooju nga xam ne moo nekk ci stade bi nekkoon ci Mbàkke te Cheikh Mouhamadou Mountakha tuxal ko ngir mu daal di àndu foofu ñu def fa leneen xam nga loolu lépp danañ ci dikk rek waaye di santaat bu baax a baax nag Serigne Cheikh Jëmm ci taxawaay bi sama borom defal ko mucc defal ko yàgg waaye di ziar bu baax mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp nag di leen jaajëfal bu baax a baax di sant bu baax a baax sëñ Babacar Mbow comme ni nga ko waxee sëñ Aline di jàmbaar joo xam ne moom daal di songu rek daan ndax jàmbaar la ku ne xam na ne yoon wi moom li fiy maye dara moom ca la sax te mooy jëf te jëf mooy lépp te jëf mooy li nga xamante ne bii lu maam Cheikh am ci la ko amee te it muy jàmbaar joo xamante ne bii taarixam ci yoon wi ñëpp xam nañ ko ndax ba mu jaayantee ba tey la mu waxante woon a Cheikh Ibra Fall moom def na ko te loolu àdduna bépp te seeral nañ ko ñi xam ne biñ doonee gone lañ ko xam ba tey ci jëmmum ji xam nañ ne fa mu tegoon tànkam
mooy noonu ko sëñ Cheikh Lo Baye Fall di waxee moom foo ko fekk waaj na ma ndax foo ko fekk sax mi ngi tëneem waa nga xam ne moom da ngay xam ne kii moom waaw dër gi mu mus sa tekki laxasaayam saa su nekk di ñaan suñu borom defal ko mucc waaye signalin di fàttaliku nag xam nga ne bis boobu nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku Mbàkke Kajoor di ñaan sunu borom dolli leer Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi nga xam ne moom moo féete woon foofu ci njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim waaye tamit yàggal fi bu baax a baax xalifaam bii fi nekk tey jii di ñaan sunu borom mu defal ko tawféex defal ko mucc ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride mu Cheikh Moussa Mbacké waaye ziar bu baax a baax nag mbooleem njaboot gi nga xamante ni bi ñoo fa nekk njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak waa kër sëñ Mbàkke Kajoor yi nga xam ne ñoo fa nekk di taxaw bis bu màgg boobu beral ñoo ak ñaan ak ziar sunu jàmbaar ji Serigne Bassirou Bara bi nga xam ne ba tey kenn du ko fàtte di jàmbaar sama borom defal ko ak ay leer yu kawe ca fa mu tëdd tey ji yàggal fii sëñ Abdou Aziz mi nga xam ne tey moo fi nekk ak mboolem sunu kilifa yeeg sunu wëndër yi nga xam ne ñu ngi foofu ni nga ko waxee rek nag tey ñu am gan goo xam ne borom jotaay moo ñëw ci jotaayam ndax gan la goo xamante ne bi gan gu màgg la goo xam ne yàgg nañ ko séntu ci jotaay bi naal nañ ko fu ne ba naal ko ci bitim réew sax waaye sama borom dogal tey jii nag sama borom indi ko ci jotaay bi te moom jotaay bi muy Sëñ Asan Mbuub te koo xam ne yàgg naa topp Jazbul Murid di ci bàyyi xel xam na liggéey bi te liggéeyama tey dañu fas yéene waxtaane la xewoon Mbàkke Kajoor waaye nag lii nga xamante ni bi tey feddaliwaat nañ ko foofa ndax damay wax ne signal yi dafa am loo xam ne ab jël la ma def ba tey te dafa mel ne jëli bi dafa yàgg ba tey reesagul waaw ndax mooy lan mooy Mbàkke Kajoor fa la yoon wi sosoo sëñ bi waxoon ca tegu xeer wa taal boo gis muy tàkk ci yoon wi foofu lañ xamee matt moom tey jii lay firndeel ne fii la yëf yi xewee woon mooy la fa newoon di cosaan te nga xam ne mooy daara ji sëñ Mor Anta Sali yoroon te gannaaw ba mu demee sëñ Tuubaa xam nga wéyal na njàngale ma ab diir door a taxaw woote daara joojee tey sëñ Cheikh Ibra Fall mooy ki nga xam ne moom lañ ko jox ngir mu liggéey ko moom lañ war a waxtaane tey ci Njigis Bamba sëñ Babacar Mbow waaye bàyyil waatal xel ne sëñ bi it ay bokkam la bàyyi woon fii ci Mbàkke Bawol ñoom la dëkkaloon bi mu dikkee bañ xam ne xajootuñoo moom mu daal di tuxu la tax mooy mu daal di tuxu mooy sëñ bi daa wax ne ñëw ci kër yi di dëkk ci kër damaa taxutu jóg damaa bëgg ki daggal pàkki daggal ma sama pàkku bopp sëñ bi daal di jógee nag Mbàkke Bawol dem sañ ci Daaru Salaam tudd kërug jàmm gi waaye bàyyil xel ne itam ne fa mu nekkoon ci Mbàkke Bawol te tey ji fa la gënee jamono ba tey mi ngi ci loxol Serigne Cheikh Jëmm Fall kon day wane ne kon ndekete Cheikh Ibra Fall moom kat ñaari cosaan yii ndax Mbàkke Bawol cosaan la Mbàkke Kajoor cosaan la lu ci nekk yoon wi fa la sosoo te tey jii lépp Baye Fall yaa ngi ko song mu xam kon loolu day mel ne la Baye Ibrahima Thiam waxoon ne Cheikh Ibra Fall ne sëñ Tuubaa lu mu bëgg mën naa am waaye lépp lu bëgg-bëgg Cheikh Mouhamadou Mountakha tey sëñ Cheikh Jëmm ci loxoom lay tegu waaye nag comme ku am gën tëraan yi da ngay bàyyi ma booyal ataaya ci wet gi rek su ko defee bàyyi suñu waaw booy tey léeg-léeg nga xaw a kii loolu mën na ñàkk moom wax dëgg yàlla sëñ Assane am mbégte loolu wax dëgg yàlla lii nga xëy ni ko sëñ Mamour waxee naan nañ ko fu ne rek waaye moom lu jot rek yomb te fi mu ñëwee sax la baaxee yi nga xamante ni Mbàkke Kajoor fa la lépp xewee di la ziar bu baax a baax am mbégte di la dalal ci plateau bu Jazbul Murid alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam ñu ngi ziar ñëpp di am mbégte ci teewaay bi di tàmbale suñuy wax ci bismillahi rahmaani rahim te ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu ak ubbiku ba ñu mën a koo liggéeyal jaarale ko ci suñu buntu sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñi ngi am tawféex itam bokk ci lii ndax wax dëgg yàlla moo nu war waaw loolu moom mooy li am ñi ngi sant nag ki nga xam ne moo yor tey ji kàddug yoon wi te yor kàddug lislaam muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di sant bu wér suñu Cheikh Jëmb Fall nga xam ne moom moo yor caabi yoon wi ndax ginnaaw Cheikh Ibra moom mooy buntu yoon wi te fi nekk rek moo yor caabi waaw di sant nag ki nga xam ne mooy sunu wasila te Cheikh Salif Mbacké boole maag moom ci lépp ci biir ak biti ba ma yeeslu fi moom muy Cheikh Fallou Mbacké moom suñu son bu ndax moom ab Baye Fall la ndax waaw ci man mag ndax waaw kon nag mi ngi noonu ndax jotaayam la waaye nag gis nga mbir mu ne da ngay am foo ko jaare yàlla dogal nag yàgg ngeen ma ceewoo may jéggulu nag ci yéex gee ñëw ndax lu ci bari tey day am lu mu tombeel waaye gis nga bu yàggul ñu tase fee bitim réew ngeen di ma ko wax far sëñ Babacar Mbow daal di ne nañ ko fas yéene def sëñ Babacar nag yàlla moo dogal
maak moom benn lañ loolu moom yàlla moo ko dogal ndax dañoo bokk pas-pas bi ci sëñ bi bokk ko ci Cheikh Ibra mu doon ci nag royukaay boo xam ne toqi na ma ci nag waaw ci ndax doomu aadama booy wut yàlla dees lay defar dana am noonu ko sëñ bi waxee minhum rabbin mu raqin bil ishaaraati am na ci gaay yàlla yi xam ne ñoom bu ñu la dee defar ak yar ci ay junj lañ koy jaarale waaw ñii nag moom ci jàngale xam-xam am na ñoo xam ne junj rek doy na moom nag bokk na ci ñi yàlla dimbale ci barkeb maam Cheikh Ibra ba ak junjam dana doy ci defar doomu aadama waaw loolu nag moom ñu ngi ko ci sant bu baax ndax liggéey bii nga xam ne tey ji ci ngeen ñu ci woon nii muy Mbàkke Kajoor bii yàlla dafa dogal bi nga xamee ne sëñ Cheikh Jëmb Fall jox na ko ndigal bi mu fekk ma nekk ndéem ndax ndéem googee ca laa ànd ak moom di ko liggéey ay at yu bari fu ne ñu ànd ko ci réew mi ak bitim réew mu woo ma ci nag ne ma lii nag mooy ndigal lu moom waaw daal lii nag mooy ndigal li fi ne waaw bi mu ko jotee la ne man lii nag mooy ndigal li fi ne nga xam ne kon fi saase la mu jotoon def nangami at ci ginnaaw fàtte na ko mais man daal am jàngalo waaye li tari la moom waaw ab tari la waaw naa fanweeri at ak nangam mu nekk ko ci ndéem di defar ngir fas yéene liggéeyal Cheikh Ibra ndigal li ñëw mu ne lii nag mooy liggéey bi waaw daal di gàddaay dem Mbàkke Kajoor waaw loolu nag moo di Baye Fall Baye Fall nag yombul nag waaw maanaam moom Baye Fall nag yombul kon nag ñu ngi sant bu baax foofu sax ngay duggee ak Baye Fall jaare ko si fi nga xamante ni moo ñu dajale tey muy fa nga xamante ni fa la lépp soso waaw di Mbàkke Kajoor waaw si ndaje bu rëy boobee nga xamante ni ba tey ñu ngi koy waxtaane ba tey jii ñu koy jëmmal sëñ Mamour ni nga ko waxee foofee sa Mbàkke Kajoor muy daje diggante taalibe ak sëriñam diggante jaam ak boroomam waaw diggante kilifa ak dongoom maanaam di diggante yoo xamante ni nuñ ko mën di saraa rek diggante la boo xay ni diggante boobu bis boobu la sosu bis boobu lañ ko gëj a dégg it dëgg la waaw muy diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall sa Mbàkke Kajoor waaw lan nga ñu ko mën a tënkal si njàng waaw foofu moom xam naa ne des ci jéem ndax xam naa ne borom xam-xam yi ñoo ci ëpp lañ ca mën a wax waaye nag des ci jéem di jégalu ndax sànq si présentation may fàttali ni moom jëmm ji it ab bindkat la ndax ab gëstukat la waaye ab bindkat la ci li mu bind yëpp sax ñàkkul ni dinañ si ñëw insha allah ca kanam ak kanam dëgg la maanaam loolu liñ ci tàmbale moo di ñu xam ki nga xam ne moom la ñuy wax muy maam Cheikh Ibra diggam ak sëriñ bi ndax boo ne Mbàkke Kajoor moom da ngaa war a wax comprendre loolu loolu itam li may ko bëgg a ubbee man mooy li émission bii na mu tudd muy Jazbul Murid waaw Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke dafa wax ne tur woo gis jëmm lay woo waaw tur woo gis jëmm lay woo kon lan moo di jëmmi émission la Jazbul Murid ah Jazbul Murid maam Cheikh Ibra la mu indi ci tarjumaan bi xasida gi téere bi mooy leeral diggam ak sëñ bu mag bi waaw te loolu xam nga maam Cheikh Ibra Fall ñu bari dañu koy jéeman xam te duñ ko gëstu xam ko nag moom mënta nekk waaye jéem gi moom mën naa nekk te jéem gi nag la koy jàppandal mooy nga gëstu ko dafa wax ci téere bii di Jazbul Murid tarjumaan gi ci présenté ko moom qaala cheikhul imaamu saaliku kii wax nahja cheikhihi lhamaamu lmaftuuxu lxakamu lqaaidu lmuridina bilxikami lmustamsiku bi xabli cheikhihi almakkiyi moom dafa wax boppam moom kii wax nañ ne mooy ki nga xam ne mooy aji soobu gi waaw moom noonu lañ ko présenté aji soobu ji xam nga soobu nag moom mooy dangaa fatt say nopp takk say bët soobu waaw aji soobu gi ci lan
ci ki nga xam ne nahja sheykhihil maanaam yoonuk sëriñam kon moom fi saase dem na joxe boppam wane fa mu féete waaye la ca topp man nag laa lay indil bi xabli sheykhihil mbakki yi allazi istamsaka bi sunnati nabil makki yi diggante boobu nag mooy présentation logique de la personnalité mooy moom ma nga sóobu ci sëriñam yem fi moom mu ne sëriñam bi nga xam ne nag moom mi ngi aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga loolu bi sunnati nabi yi la wax waaw aju ci yem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoonam suñ saa yu dafa wax ne wa sunnahu ya sunnahu ittaxasa tarixatan suñ day wax sunna ci leen wax jazbul xulab ta'zimuhu bi sunnati ittaxasa tarixatan nee na aw yoon a tax ñuy wax waaw moo tax mu ne bi sunnati nabil makki yi sëriñ bu mag bi mu aju ci moom moom mi ngi aju ci yoonuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi kon leer diggante boobu moom leer na moom sëñ bi doy na ko képp mu sóobu ci moom wax na nag sëñ bi moom ci kan moom la sóobu waaw kon nag kon diggante Mbàkke Kajoor moom diggante boobu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bu mag bi maam Cheikh Ibrahima Fall la fa xew nag loolu moom coobareb yàlla la ak nammeelu sunu borom ak càkku téefu sëriñ bu mag bi diggam ak yàlla sëriñ bu mag bi li tax ma ne nammeelu sunu borom la loolu moom maam Cheikh Ibrahima ko wax yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom kooku moom nammeelu sunu borom la ak ndigalam waaye nag càkku téef yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñ bi moo wax ni raama sàkku na rasulullahi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam min ilahi fa yàlla sunu borom kaw nii ngir ma doon xadimoo aji liggéeykatam xam nga kon cooba rek yàlla moom am na yàlla suñ bi dafa wax ne yàlla sunu borom chitu lazi sha al ilahu wal ilah suñ bi mag bi yasha uma chitu bila durrin wala Cheikh Blaata ko firi nee na koo xam ne lu soob yàlla di sa coobare te bala laa dara soob di coobare yàlla foofu mënee su fa weesu Cheikh Blaata ko firi kenn moo mën ci firi chitu lazi sha al ilahu wal ilah yasha uma chitu bila durrin wala koo xam ne lu soob yàlla di sa coobare te bala laa dara soob di coobare yàlla foofu mënee su fa weesu mu teg ci ne xawdiya fi daara ni maa yashaaw bi kaw ni yàqluxu maa yashaaw léegi nag ginnaaw yàlla sunu borom moom sëriñ bu mag bi bala ko dara sub daa fekk mu sopp yàlla ba noppi loolu ngëmam moo ko may ndax coobare yàlla ci la lépp di amee ci àddina ndax moom muridun aji bëgg lay doon al murida aji bëgg gi muridun mooy maanaam iraada mooy ak cofeel ak coobarewoo ak coobarewoo murida mooy aji coobarewu ji yooyu yëpp nag dafa bokk ci yi nga xam ne dañu wax ne boo dee gëm li nga war a gëm fi yàlla bokk na ci nga gëm ne lii war ngaa gëm ne nekk na ci yàlla waree su la ko waree dee su ko wareel ci yàlla dee su ko waral ci yàlla ndax yàlla dee su waral dara ci moom waaye yow yaa war a gëm ne yàlla mii kat da am nag coobare te jëmmi coobare woo ci boppam nag lay tax mu mën a am moom dong moo ko doon ndax moom dong mooy ki nga xam ne bu bëggee dara ma am waaw kon li ñu tuddee volonté yàlla rekk ko am mooy ndax keneen ku mu doon mën ngaa bëgg dara mu bañ a am yàlla nag ci wàllu al iman ak tawhid ni ñu koy jàngale moo di qudratun wala iraada daf koo boole képp su bëggee am na fi saa si kàttanu def ko moom doo nga mën loolu ndax wa qaa'imun bi nafsi wa zu xilaafin lil bariyati maanaam dafa mu wuuteeg mbooleem mbindeef léegi kon yàlla suñu borom suñ bi wax nag ne moom lu soob yàlla di coobareem te bala koo dara soob di coobare yàlla xam nga par déduction mooy lan mooy sëñ bi lu mu wax yàllaa ko wax mooy lu mu bëgg rek lu yàlla bëgg la mooy lu mu digle rek lu yàlla digle la ndax amul faculté wu di xalaat wala muy bëgg lu dul ne yàlla daa bëgg loolu ba noppi moo tax Sëñ Abdou daal ne foofu mëne su faa weesu léegi nag mu ñëw ci loola xam nga coobare yàlla kon mu ñëw nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
wax nañ ne li tax yàlla sunu borom yebal ko ci àddina moo di yonent yëpp dañ leen a yebal ci ñuy defare ci ay gox ak i goxaan ak i dikk ak i jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko yow nag moom amoo gox amoo dikk amoo jamono boole nañ lépp del defare waaye ci kaw rahmatan lil alamin yërmande mu sàkku fa yàlla ngir mu defal ko sëriñ bu mag bi ngir mu liggéeyal ko yërmande jooju dégg nga sunu borom nag daal di jël si maam Cheikh Ibra ne ko yàlla yaa man mii yàlla ci sama coobare kon xudratu bu amee coobare am na kàttan bu ko defee boole naa leen nag Bàmba mooy ki la moom ngir lan ndimbal ak yërmande maam Cheikh Ibra moom liggéeyam mooy ndimbal ak yërmande waaw ngir ñi nit ñi jot ci ndimbal ak yërmande yàlla suñu borom dundam gépp loolu la waaw ngir nit ñu jot ci ndimbal ak yërmande yàlla suñu borom te mënee su ko jotee fenn fudul ca yoon wi te yoon woowu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam te sëñ Tuubaa la ko dénk te ku ca bëgg jariñu kon faw des ci jaar ana noo fay jaare boo ko xamut waaw loolay wax ji nag ana noo fay jaare ci boo ko xamut yàlla soob yàlla nag mu seet ku xam yoon wi mu ne ko jaarloo fa nit ñi kay jaarloo fa nit ñi muy maam Cheikh Ibrahima léegi nag la xew Mbàkke Kajoor nag ak na mu demee nag loolu moom beneen dossier la xew Mbàkke Kajoor sëñ Mamour c'est jàngat bu am solo si diggante sunu borom subhanahu wa taala mi bind lépp yam sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moom la yónni si mbooleem jaam ñi wax ni rahmatan lil alamin ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yam sallallahu alayhi wa sallam kookee sunu borom kóolite gi ma am si moom moom sëñ Tuubaa la wóolu si mission bi waaye sëñ Tuubaa it xam ngeen ni maam Cheikh Ibrahima Fall la àndal si mission bi moom it ci tegtalu sunu borom si maam Cheikh Ibrahima Fall mos nay xibaar njébbaloo moom ni mu ko waxee sëñ Maour bay wax ni yàlla mi ko moom loolu moom li sëñ Maour di wax yoonu kenn newu ci yàlla mooma ne yoonu kenn newu ci sëriñ Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe waaw kon mu ngoog mu ñëw fas yéene ndimbal ak yërmande gi nga xamante ne ko yàgg la moom mu jëm ko matérialiser jéem a xool ni mu si doxee macha allah ci dox na si bu wër a wër ba si seen ndaje bi sëñ Mamour si Mbàkke Kajoor sëñ Asan fi mu génn baax na lool waa kay xam nga sax moom fi mu tëjee kàddoom dafa doon lu am solo mooy moom dafa mel ni dama ko dégg mu ne daa mel ne kon Cheikh Ibrahima ak sëriñ bi ñoo bokk fu ñu bawoo waaw ndax ki yebal sëriñ bi mooy yebal Cheikh Ibrahima mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo sàkku ca boroomam ngir sëñ Tuubaa wa ñëw liggéeyal ko kon loolu day wane ne maam Cheikh Ibrahima Fall lañu sëñ Cheikh Mbaye Yaram nettali woon yaa ngi koy fàttaliku dëgg la bu wër mooy la sëñ Abdou Lahad wax ba mu koy wax nag dafay mel ne jotaay ba sëñ Abdou Lahad da ko waajal ndax dafa naa sëñ Abdou Fall mu Cheikh Moudou Fatma wax nañ ne yegg na sax ne ko da nga taxaw ci buntu bi ku santu Fall bu ndoroom dugg ci biir jotaay buñ segg la de ko waaw jotaay buñ da koo segg ndax booba sax am na lu ko sabab la ko sabab sax xam naa ko waaye du jar a wax sëñ Abdou Lahad ñëw di waxtaan ak ñoom yegg ci neen ndax xam ngeen sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima li leen boole lu ko Mbàkke sëñ sa yoon nga leeral mu ne suñu borom moo sàkk àddinaam ji yebal fi ay yonent te gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen yonent dootu wàcc te xanaa faw àddinaam ji ñu fi bàyyi ko ko lijjanti te la toogee ba mu soog mu sàkk ci jëmmam muy sëñ Tuubaa mu yebal àddina nga ko demal wooteel ma mooy loolu nga wax ne yonent bee sàkku sëñ Tuubaa wàcc kon lu lépp ci yàlla la boobu yàlla nee na sëñ Tuubaa nangul ko loolu xamal ko na ko waa àddina kat xam nañ ne ab yonent dootul wàcc kon su ma demee di wax sama bopp amaanu ñu weddim te kon ñu al ko boole maa ko ma wane nee na suñu borom dellu sàkk ci jëmm muy Cheikh Ibra Fall mën a jugal topp ko daal ne liyee boole ñaar ñi seeb la tekke ne dégg ngeen ci diggante bi lu ne waaye mën naa ma waat ne li tey ngeen ko mës a dégg loolu nag loolu la sëñ Asan loolu man dégg-dégg googu laa ci am seeb laat moo ñu ko firil fii Cheikh Ibra Fall boole ànd ak sëñ te it Cheikh Ibra boo gisee ci ay waxam da ngay xamee ne ndekete yàgg naa xam sëñ bi sëñ Moussa Ka nag
ku doy waar la ku mat a bàyyi xel la ay waxam de su ko def wala fali neen képp pour man ndabal sëñ Tuubaa nga ko war a def damay wax ak jàmm ñi waaw yaa xam sëriñ bi yaa xereñ dégg nga xam ne xam gi du di xam yii moo tax loolu Cheikh Ibrahima Fall yeewute gi nekkoon ci moom nga xam ne comme nit dafa yeewu nii rek moom xereñ bi itam du xereñ yii nii déedéet yaa xam sëriñ bi yaa xereñ moo tax daawoo weranteekub sëriñ ndax Cheikh Ibrahima daa jéggi ñooñu ndax moom xam gi du xam gii dafa am geneen xam gu yàlla def ci moom gu bokkut ak xam giñ xamoon sëriñ bi dëgg la moo tax mu ne ko yaa xam sëriñ bi yaa xereñ daawoo weranteekub sëriñ bàjju bi yaa bëri nga ne waaye waa na ma yàgg ngaa naxee léegi nag sëñ Cheikh Mbaye Yaram dellu ma wax na ma déglu bu baax maag sëñ Talla Moodu Mbenda café gi mënul ñàkk si jotaay bi waaw moom ci la jotaay bi murid la waaw mu ne ma maag sëñ Talla Moodu Mbenda ak sëñ Cheikh Fall Baye Diouf dañoo ànd di wër ci réew mi ba guddi ñu fanaan si Touba Fall mu ne ma bañ fay ñëw nag guddi na moo tax waxtu tàkkusaan nag la ma ko nettali sëñ Assane ca këram mu ne ma waxtu yi nga ñëw fii laa ànd ak sama nijaay laa ànd ak sëñ Talla Moodu Mbenda ñu dem nuyu ji sama nijaay Cheikh Modou Fall ma kooku nag Cheikh Ibrahima ko yar ne mu ne ma Cheikh kañ ngeen fi ñëw ñu ne ko biig waaye dañ ne woon bu kër gi seet dañ ñëw nuyu si la mu ne waaw leen góor doom def ngeen lu baax ñun dañu ngi seen alal ku ñu nangoo jege ci yéen ñu jox ko ko ku ñu nangut a jege it ñu yóbbu ko rek daan na mag nag day def na boo ko gisee mu dof da ngay nemme ko ba xam la tax mu dof su jaree dof nga dof ni moom su ko jërul daw daan naa ñun da lañu tax a dof ci seen maam Cheikh Ibrahima moo na ko waxoon nu dégg woon na ko nu gis daan na man mii day Cheikh Modou Fall ma mas naa di ko bës ci njëriñ di ko bës ba mu yàgg mu ne gees ñu nikk sama loxo nag kii kan la ci fere yi kii bës ne mën a ko Cheikh mën a Cheikh mu ne ma Cheikh man mën a ko Cheikh Modou Fall mooy xeexee doom Cheikh saa moom yaa ngi bës yéen lu yàgg jamono na ma yéel yi ngay bës da ba sama borom tënee suuf ba tey comme fi ma sa indi nga moom jamono ànd naa yow wane la ba ñëpp xam bu dira suñu borom daana suñu borom sëñ Bamba nag dañoo àndaat waaye àndoon nan daan na ma xam ndax xam nga sëñ Bamba lu ko indi fii fi yéen kon dëgg de Cheikh Ibra dégg nga ndax xam nga lu ko indi fii fi yéen ne ma ne ko loolu dem Fall buñ sañoon xam ko Cheikh Ibra na ma daa bëgg fa mu tëdd fa Màkk ak fi mu tëdd fa Touba fu ko waaye fekk siyaare bu léegi mu dimbali la moo tax xam li xew Sëñ Assane dafa yomb daa mel ne Cheikh Ibra daa xam li xew dafa xam li xew macha allah sëñ Assane xam naa li nga siy sof sax tey sëñ Mamour kéemaan la tudd na Cheikh Moussa Ka ci ay wayam man de léegi-léeg damay naan yoon wi léeg-léeg nga dégg ay kaddu yu ñuy nettali si ku mel ni sëñ Tuubaa wala Cheikh Ibra wala ngay dégg ay baytu Cheikh Moussa Ka yoo xëy ni waruñu see romb rek jàll war nañ ko jàngat bu baax a baax waaye ñoom ñaar ñooñu ak li leen boole yëpp maanaam kóllëre gi si zaahir pas-pas bi ca Mbàkke Kajoor la xewee Mbàkke Kajoor waaw xam nga sëñ bu mag bi maanaam programme am la yor programme am boo xam ne ñun ñëpp kenn doonu ci dara dëgg la xam nga dañoo toog rek ñu ne Cheikh Sidi Mokhtar kat joxe na ndigal ne nañ yeesalaat Mbàkke Kajoor ndax fa la lépp xewoon te ba mu koy wax muy Serigne Touba Xaadim Rasul di ñaan suñu borom dolli ngërëm moom Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke mu daal di ne loola nag teg naa ko ci loxo suñu Cheikh Jëmb Fall ñu fi toogal maam Cheikh Ibrahima xam nga symbolique bi dafa am lu muy leeral ak lu muy fàttali li tax lépp am tey fa mu jaaroon ña ko symboliser woon ñoo ko jëlaat mooy xalif général des mourides mu dem ko xalif général des Baye Fall waaw mooy symbolique bi ndax soo ko toppee nag léegi moo lay delloo ca la xewoon di tax su ko toppee moo lay delloo ca la xewoon xam nga Mbàkke Kajoor fii ñu toll dañu naan la xewoon ngi gis Bàmba mooy bi maam Cheikh Ibrahima Fall di jox boppam sëriñ bu mag bi mais li nekk autour de ça waaw loolu mooy dëgg-dëgg li mat a xam li nekk autour de ça xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yi bari ci ñoom suñu borom dafa wax ne
wa zannu annahum qad kuzibu jaa'ahum nasruna li ëpp ci yonent yi nga xam dañ leen a yebal jox leen kàddu dañuy dem di woote kenn bañ leen a faale li ëpp ci ñoom jàpp sax ne ñoom li ñuy woote ndax dëgg la mais buñ tollee foofu ba ñenn ñi yonent yàlla noox ba ñenn ñi xaw a saalib waaw mu ne bu ñenn ñi xawee saalib su borom ne jaa'ahum nasruna ñu dikkee leen sunu ndimbal ba ñu xam ne léegi ñu nekk dëgg la am na ci ñoo xam ne dañ leen wax ni leen xaaloo safiihun ñii dañoo dese yonent yàlla saalix dañ ko wax ne ko doonte le wax nañ la ne la na nga ñu génne nangam ci giléem gi mu ne leen su ma ko defee nag ñu ne defal ba noppi mu def ba noppi ñu ne ko dangaa njabar doonte le gis nañ ko xam ne kon yonent yi sonn nañ alors sëriñ bu mag bi dafa ñëw nag ci jamono joo xam ne jamonoy lëndëm la jamonoy lëndëm yoo xam ne la ñu baaxoo woon a xam mooy dëkki naar ya am lu fa sosoo ñu jaare fa loola ab yonent génn di defar ay naar ñeneen roy ca waaw yàlla sunu boroom nag daal di bi yoon soppi mbir yi ne lëndëmi gox yenn ci àddina bi la koy leeral maa ngi koy jëlee ca pays Soodaan ya jox ko leer ga muy leeral yeneen yaa ca des guléet nag masta am waaw loolu guléet masta am guléet dañ ma sa xam mooy ab naar la wala ab yahud la wala yu ni demee dëgg la bii nag moom lu moom da ko waajale ba mu ko waajalee noonu nag dafa fekki tamit foo xam ne ci yoon waree su leen a gëm ndax la nit ñi daan jàng ci téere daaw ñu gis lu jóge foofa jëm ca ñeneen wala sëñ bu mag bi wax ci Masaalikul Jinaan ngir artu nit ñi ak dimbale leen bu leen njort ne ngëneelu yàlla yi mi ngi ca ña njëkkoon bari aana ci gaa yu mujj yi xam loo xam ne ñu njëkkoon ña jotewu ñu fa woon te sama der bu ñuul bii bul ko xeeb ba tax nga jàpp ne ak décédé dana ca am ndax dëgg yëfi yàlla yi nekkul ci der yi li tax sëñ bi bind ko c'était pour dimbali nit ñi ngir ñu bañ a gàntu ak dëddu la muy indi ndax booba xamee su ko woon waaw mi ñëw nag Mbàkke Kajoor fekk fa kon xam nga Mbàkke Bawal la jóge ñu ñëw Mbàkke Kajoor fekk fa yii ñett buur boroomi xam-xam ak tubaab bi moom bu ñu ne Mbàkke Kajoor rek bu ñu ne Sénégal rek tubaab bi moom mënu cee ñàkk ndax booba jamono ñi ngi nekk ci période coloniale sunu borom di ko liggéeyloo liggéeyub ndimbal ak yërmande sëñ bu mag bi loolu lañ ko liggéeyloo maam sunu maam Cheikh Ibra da koo porté moom waaye sëñ bi moom loolu lañ ko liggéeyloo li tax loolu lañ ko liggéeyloo tamit boo ko toppee ba topp waxtu wu ne danaa koy répété ndax day naa la saari alquran ya soo ca seppee baraatun bu mu ci mënti doon bismillahi rahmaani rahim la tàmbale dëgg la yàlla suñu boroom wax nañ ne am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent am na ñu ko yeesule foofu waaye tur yëpp ma nga ca taamu ginnaaw allahu ma nga ca taamu rahmaanu rahim waaw moo tax Cheikh Ibra di la wax ne la fii ci téereb jës bu murid bi bi muy fari bismillahi ne la basmala ji baa bu njëkk bi nee na li tax may indi lii ci fee mu jëm laa jëm si bismillah ndax xam nga yaa ngi ci yoon wi de xam nga maam Cheikh Ibra dee su ko jàngale ci xaal dëgg la waaw dee su ko jàngale ci mbindum dong waaye mais il faut que nag nga may nit ñi ñu jote ci message bi waaw message bi faaw ñu jot ci pour comprendre ndax bu dul loolu weddi ko day gën a yomb gëm ko dëgg la te ku ko weddi ñàkk ndimbal waaw ñàkk ndimbal waaw te ginnaaw ndimbal ak yërmande la fexe ba nit ñi xam rek moo ëpp solo waaw dafa wax ne wa amal baa u min al basmalati nee na baa gi nekk ci bismillah fa isharatun ila tarki zanbi
nee na loolu aw junj la ab junj la tey waaye jële ngir ñu wattandiku bàkkaar Dakar tey incha allah xam nga kon kooku moo dégg diine nag dëgg la de ñaata yoon lañuy tàmbali bismillahi rahmaani rahim tari saar yi te xamuñu ne baagu njëkk gi képp mi ngi naa la bul bàkkaar Bakar maam Cheikh Ibra ko wax wa ama siim fa isharatu li taati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alayhi wa sallam nee na siin nga ca topp nee na ab junj la bu lay xëcc ci wax la ne la yemal ci sunnatu sallallahu alayhi wa sallam mu teg ci ne ba tey miim gi mulkullaahi nee na mulkullaahi maanaam day wane maanaam nguurug yàlla gi waaw nguurug yàlla gi waaye mu ñëw nag ci wàllu ngëm ba tey mu ne allaahu ji daa'imullaahi wa alfullaahi isharatun ila wahdaniyatullaahi allah ji alif gu njëkk gi bismillaahi alif gu njëkk gi dalay xëcc jëmale ci nga comprendre yàlla kenn la donc kon yow yaa ngi jàng alquran waaye ndax xam nga ko waaw kii nag moom dañ koo xamal lépp ba noppi mu xam ne toppal la ko ci bind du la dimbali mu jëfal la ko mooy maam Cheikh Ibra ba nga xam ne benn junjëm ab téere la benn kàddoom ab téere la léegi nag yooyu nga xam ne nag moom la nit ñi soxlawoo ngir dimbaliku sunu boroom yonent bi saa sam ñaan ko mu defloo ko sëñ bi sunu boroom itam sàkkal ko koo xam ne moom c'est pour rendre la chose concrète c'est pour rendre le message consommable xam nga tey ji alquran dama koy faral di wax li yàlla suñu boroom wax alif lam mim zalikal kitab laa rayba fii bi la téere mooy alquran yàlla wax bul sikk xamagoo la ne ci biir mu ne bul sikki sàkk te waxagoo la li si biir waaw laa rayba fii bul sikki sàkk ci dara lépp lu ci nekk hudan ak njub la ngir mu taqin ngir ñuy ragal yàlla mu ne ñu ragal yàlla ñoo ñan mu ne allazina yu'minuuna bil ghaybi bi mooy ñi nga xam ne gëm nañ te soxlawuñu ñu tegal leen preuve loolu mooy ngëm nee naa la ngëm moo jiitu julli waaw diine dafa wàcc ngëm julli doo ko fekki si julli gi moom ngir dimbale nit ñi la ñu xam yoon wi waaye ngëm gi moom mënut a ñàkk waaw ki ñu won nag lan mooy di ngëm ba mu dund ko ba yegg ku mel ne maam Cheikh Ibra su la nee diine war a ubbi say nopp déglu ko léegi nag ñu yebal sëñ bi kon mu war a liggéey loolu mu war koo liggéey fekk fi condition ak situation bi mu fekkee paysage bi socioculturel ak politico-religieux paysage boobu socioculturel ak politico-religieux socioculturel mooy lan la nit ñi baaxoo woon ci gëm ak ci doxalante politico-religieux mooy kan moo yoroon kàddu gi ak atte yi muy nekkoon diggante tubaab bi ak ñi yor diine ji léegi nag mu war a ñëw indi lan mooy xaqiqatu diine lan mooy dëgg-dëggu diine war ko jaaral nag ci nekkiin yi doomu aadama yi nekkiin yi nañu war a nekkee waaye sëñ bu mag bi nag moom dafa respecté maanaam doxalinu yàlla ba waral moo ñëw fekk fa waaye juróom di jàngale mu topp ne ca njàng ma waxu ne day jàngale de daa ne ca njàng ma waaye ne ca njàng ma ba waa juróom mu góor xam ne kii lii mu jàng raw na li jàngalekat normal bi jàngale mu am lu mu ko jox ci njàngale ma ci biir njàngale ma yenn saa yi mu dugal ci nag loo xam ne kenn baaxoo ko woon a xam ak dégg ci njàngale ndax am njàngale lañ ca xamoon mooy alif laam jiim nangam yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo defee nangam nii ngay fayu boo juumee nii ngay def nga jekk ba yàgg mu leen ndax xam nga nu ñuy xamee yàlla gaa yi ñu woon ndax xam nga nu ñuy bëggee yàlla ndax xam nga nu ñuy yeggee fa yàlla loolu kenn mi nu ko woon xamuñu ko woon xam nga yegg fa yàlla nag ki la ko bëgg a jàngal dafa yegg waaw wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla dafa yegg léegi nag ñu tàmbalee gis nag ay signes yoo xam ne
mi ngi wane ne kii te booba ci zahir ndaw la waaw kii mi ngi très important loolu bëggoon naa dinañ si dugg sax waaw kii li mu fi bëgg li muy indi nii ñi ko jiitu woon xamuñu ko woon Maam Mor Anta Sali nag tàmbali ko dénk daara ji tàmbali ko dénk daara ji mu war a jàngale waaye ki nga xam ne dafa wax ne yàlla sunu borom awrastukal kitaab laqantukal kitaab wa malaktukal kitaab kooku am njàngaleem dana wute ku jàng rek ci téere ñu firil la yàlla sunu borom moo ma sas téere bi alquran moom yàlla moo ma ko moom loo doon loo ma ko kooku bu la day jàngal na la wóor ne lu mu wax li Sëñ Abdoulaye Mbacke wax umul kitaab umul kitaab la jógee umul kitaab mooy ndeyi téere yi lawhul mahfuus foofu dee su fa bind dees fay ñaas te lu su fa xase ñaas kenn mënu ko dindi lu dul yàlla suñu borom defaraat ko waaw waaw sëñ Tuubaa nag mu wax ne sëñ Tuubaa nag wax ne xam nga yonent yàlla Ibrahima bañ ko ne rendil yonent yàlla Ismaayila umul kitaab la wax yàlla la kenn mënu ko woon dindi ku dul yàlla ba mu koy dindi it moom yàlla dindi na ko ci kàddoom ak ci definam yebal am xar jële ko ci àjjana ñëw changé Ismaayila teg fa xar ma paaka bi dal ca xar ma kàddu yàlla ga am na waaye moom moo rocciloo Ismaayila ku dul yàlla mënu ko woon lijjanti ah foofee nag la sëñ Tuubaa wax ne uktub naaqilan min allawhi wa min qalamihi wa fil xurufi lam amin uktubu su ma dee bind naaqilan min allawhi foofa lay tibbe wa fil xurufi lam amin te mësta am sama mbind ak njuumte mës caa am sëñ Tuubaa ma kooku nag bu dee jàngale faw mu rëcc la yoo xam ne baaxoowuñu koo xam baaxoowuñu ko xam loolu nag moo amoon Mbàkke Kajoor nag ndax danaa nii gis la yàlla wax mu wax leen ko lii ngeen war a def lii ngeen war a doxal lii mooy dimbali nit ñi nag tàmbalee jaxasoo waaw waaye ki koy lijjanti nit ñi tàmbalee jaxasoo nag waaye jëlee ki koy lijjanti xamuñu ko ndax xamuñu woon lu yu mel noonu waaw ñu ne as diit maanaam c'est sëñ Assane kéemaan la wallaahi nit ñi tàmbalee jaxasoo ni nga ko jëlee am na solo loolu nit ñi tàmbalee jaxasoo ca foofa Mbàkke Kajoor ba ki ko woote lijjanti bi nit ñi tàmbalee jaxasoo nag am ci ñu dem di ko kalaame wuñu ko ci jublu yàq waaye dañ koy kalaame ci lu ñu xamut la te xam nga l'inconnu li ñu naan l'être humain est réfractaire à l'inconnu nit ki lu mu xamul rek da koy daal di tàmbalee bëgg a jañ ak jalax ndax xamu ko rek te yombul ci doomu aadama mu am woyof nangu lu mu xamul xam nga looloo dal Iblis looloo ko dal dafa ñàkk xam ndax lii lu bees la ci moom yàlla daa sàkk yonent yàlla aadama gis nga mu ne ko xalaxtani min naar wa xalaxtahu min tiin yow yaa ngi ma bind ci safara leer ki nga bind ko ci suuf nga di ma sujjóotloo ci moom lu mu xamut la l'inconnu la yàlla jommi doomu aadama l'inconnu la woon léegi nag jëmmi sëriñ bi it l'inconnu la woon loolu nag moo ñu dalaat ci maam Cheikh Ibrahima l'inconnu la loolu kii woon la xam nga l'inconnu loo xam ne mënoo xamoo ko xam nag du yomb nga mën ko lijjanti de waaw léegi nag la moo tax na la ñu soxlawoo mooy dimbale ci doomu aadama rek ngir mu bañ a loru waaw ku mel ni sëñ bu mag bi ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall dimbale ci doomu aadama rek ngir mu bañ a loru ndax l'inconnu la baaxoowuñu koo xam baaxoowuñu nan lañ def ba dugal ko ci seen bopp nag waaw léegi nag loolu nag maanaam la ca am mooy sëñ bi lan la defoon Mbàkke Kajoor ndax l'inconnu la woon xam nga moom l'inconnu la woon moom sëñ bi léegi nag nit ñi tàmbale dem ci Maam Mor Anta Sali di ko wax ne ko li ñuy gis nii baaxuñu ko yéen yi ñuy dugal ci njàngale meeg yooyu waaye Maam Mor Anta Sali xamoon na ni kii moom ku yàlla waajal la ku yàlla waajal la léegi nag bi nga xamee ne jàngale na noonu moom sëriñ bi li bari nag ci ñi daan sàkku si xam-xam léegi di dem ci classe sëriñ bi fam ne ndax dañu fay déggee luñ daawul dégg di fa gisee luñ daawul gis di fa comprendre luñ daawul comprendre ñu dem fi moom mujj ba nag mel ni ñëpp ñëw am ci ñoo xam ne tamit doomu aadama rek bu fekkente ne fiiraange am na ci da leen di jaaxal waaw loolu tàmbali nag ñi nga xam ne dégg nañ ci Afrique soowu jant gi sëriñ bi di dem Mbàkke Kajoor itam loolu tam def na tamit ay foyer
de tension yoo xamante ne et de jalousie dëgg la nga xam ne dañuy xaw a fiir waaw dañuy xaw a fiir léegi nag waaye sëriñ bi ginnaaw Maam Mor Anta Sali mi ngi fi rek moom ak taalibeem mayu ko muy jéem a wane dara dëgg la moom dafa noppi rek waaye moom xam na ne liggéeyam du jàngale rek dëgg la waaye nag sañu ko waaye ànd naag bàyyam ab ànd nag bàyyam ab te taxawalul dara waaw taxaw dara waaw ngir rafetal ak i tamit topp ndigal dëgg la xam nga yàlla suñu borom ki muy digal ku muy def la ku ne waxtu bu jotee rek yàlla dogalee nag maam suñu maam Maam Mor Anta Sali bàyyi ko fi nit ñi bëgg profito pour dévier sëñ bi pour dévier ko pour bañ mu jëm ci lii mu nekk ñu xam ne lii mu jëm nii lii muy nekk force boo xam ne force inconnue la te lim nar a drainer ci conscience dafa ëpp ñu teel koo bëgg a dévier moo tax ñu ne ko xaaloo li yarkan moo mu ne xaaloo li yarkan li abwaabi salaati tey bu ko yóbbu si waaw mu ne ko tee ngaa jéng ñëw ci buur yi ndax ñoom kat danañ la amal njariñ xam nga sëñ bi lu wax walastu raadiya xayral ilmi wa diini wa diini donc sëñ bi daal di moom présenté moom arkaanu liggéeyam lan la man duma gërëm loolu lu dul xam-xam ak diine gis nga loolu mu wax noonu ginnaaw ga bañ ko tuumaalee loolu la waxaat wa maqaalukum inni ujaahidu saadiqu inni li wajhillahi jalla ujaahidu inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa mooy xayral xilmi wa diini si la sax nag waaw waxoon na ko ca Mbàkke Kajoor waaw waxaat na ko gannaaw ga xayral xilmi mooy bil xilmi wa diini mooy bit tuqaa ndax diine mooy ragal yàlla dëgg la léegi nag ñu ne kon léegi nag kon kii moom bëggul dara fekk moom day xaar ñu jox ko ndigal ba nee na nag yàlla sunu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal nga wax ko nag léegi ana lu ko tax a jóg waaw mu ne ko rabbi asxaabaka bil xilmi bil himma wala turabbihim bi darsi faqat yàlla sunu borom nee na léegi nag jugal nag yëkkati yittey nit ñi jëmaleen fa yàlla te bañ ko yemal rek ci njàng loolu nag moo ne di la tax a jóg mu doon beneen lëj-lëj mooy loolu tamit yéen nga sëñ Fall wax na ne bi muy dem ci liggéeyam ba mbàkke baari bi himmati haaliyatin la ko def ci yitte ju kawe yitte jooju dafa fekk yàlla da ko digaloon ca Mbàkke Kajoor ne ko yëkkati nit ñi ci yitte jëmaleen fa yàlla waaye yitte yëkkati nit ñi yitte mooy defar leen léegi nag ci kaw nañu la jox seen bopp nañ la jox seen bopp boobu mooy diine nit ñi fi ne ni ñu koy waxee maanaam ñàkk courage la waaye ak njébbalu mooy diine aslamtu lillahi rabbil alamin yonent yàlla Ibrahima da ko waxoon dëgg la de wallaahi jébbalul joxeel sa bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam def noonu yàlla su bopp daal di ne yéen sahaaba ya ca des ay waleen demal leen wattu ji leen raam leen dem leen fa moom jox ko seen bopp dëgg la ñu def noonu waaye jëmuñ du caageen jox ko seen bopp ngir moom ngir yàlla la waaw ngir yàlla la loolu lañ def ci sëñ bu mag bi ndax ki fi nekkal yàlla rek moom la ñu jox seen bopp sëñ bi moo fi nekkal yàlla waaw léegi loolu ñu def nag tàmbalee ko nag léegi nag mu ne ana nan nga leen yeggalee fa yàlla Mbàkke Kajoor mu ne ko nanga ko defe ci yëkkati seen yitte jëmale leen fa yàlla xam nga loolu du saar booy tari du ay naafila yooyu def ana nu ñu koy defe nit ñi tàmbalee ñëw fi moom yàlla suñu borom sàkk koo xam danaa ko la ma leen yoon wa ma leen wax ne ci ngay yëkkatilee nit ñi jëmaleen fa yàlla danaa la boole koo xam ne moom da koy jëf ñee di ko gis ba mën a yëkkatu bi jëm fa yàlla muy maam Cheikh Ibrahima am na ko waxoon sax ci mag ñi de waaw am na ko waxoon ci mag ñi de kum doon sëñ Daam Abdourahmane Lo waaw seen mu ne na keroog bañ dencee sëñ Saliou Fall ba noppi te moo ko doon taxaw ma jaaree Ndaam di waxtaan ak moom lan ma wax ca la bokk waaw ne keroog bañ jaaxlee ba sëñ bi waxee nag ko fi jàng indi woon comme ni ko waxee nga xam ne ndigal li jot na ba mu ko waxee bañ jaaxle moom sëñ Daam lañ ci waxtaanal moom it lañ yebal ci sëriñ bi ngir mu laaj ba xam li fi ne lu dul jàng lu mu doon jaaxal na leen kon
waaye sëriñ bi daf leen joxañ Cheikh Ibra Fall mais loolu ku ko bëgg da nga koy sàkku ni ki Ibra Fall di sàkko te boobu Cheikh Ibra Fall nga ci àll ba suñ daam ne dama ko fekk rek laaj ko yegg na ca ba ma ko waxee moom daf ma ne loolu de kon da nga gën a doon sama xarit ndekete kon yëf yaa ngi foofu sëñ Dame Abdourahmane Lo moom it moo tax moom mooy ñaareel ci ki topp ci Cheikh Ibra Fall ci njëbbal loolu la Cheikh Moudou Fall ma wax te nee na moom koroog bi Cheikh Ibra ñëw Mbàkke Kajoor fa la ko fekk nee na yegg na ci sax daana fàttaliku bu sëñ bi fëgg suñ bunt yi ci fajar gi naan jug leen taal jàng jot na am na ci ñaari yoon yoo xam daa tombee Cheikh Ibra Fall taxay na ci àll ci fajar gi dafa yenn ko say wi naan sëriñ bi bàyyil doomu jàmbur li ngeen di leen di wax te wax leen na sa borom wax njëriñ te nga bàyyi li nga leen di wax ndeysaan kon boobu xam nga Cheikh Ibra nga yett bunt waaw xam na yoon mooy bunt bi mooy bunt bi te gis nga loolu it daal maanaam dafa tolloog maanaam programme yàlla yàlla suñu borom moom mooy borom lépp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga moom xam nga say maam Cheikh Ibra di ko suñu borom dëppalay mbiram ak Seydina Omar ci doxalin la ak coobar yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu waxee ba yàlla suñu borom waxee saxaaba yi ni leen kii du seen àndandoo waaw moom yonent du seen àndandoo du seen comme li ñuy wax saxaaba ñoom noonu ñu bari ca njëlbéen loolu lañ doon ndax sunu ku ñuy war a àndal ci yoonu yàlla te yàlla su mu dox ba yàgg ni leen du seen àndandoo seen sëriñ la dëgg la de jox leen ko seen bopp mu di leen digal di leen tere walla leen wax loolu nag ñii nangu ko ndax am ndimbal ku mel ni Seydina Ababacar ñaa ci des ñàkk xam waaye taxut ñu jeng dëgg la ba Seydina Omar ñëw moom nag bi mu ñëwee dafa ñëw doxinu Cheikh Ibra te loolu Sëñ Tuubaa ko wax xad addaba naasu turran bil huda wahdaw xad addaba naasu turran bil huda wahdaw ca moom Seydina Omar la nit ñi jaar xad addaba ba tegginu ngir njubam ga diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nag da caa boole woon ak ay jëf bu nit ñi ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàllali tànk mu génn jaasi tàllal tànk bu fi tàllalati danaa ko dagg ndax kii kenn du toog ak moom di ko tàllal ay tànk su ngeen dee waxati ci moom da ngeen wax ci suuf fekk yàlla wax na ko ci alxuraan moom mu ñëw jëfe ko mayetu ma leen mu toog di wax ngeen toog ak moom ca kaw yàlla wax na ko ci alxuraan moom mu ñëw jëfe ko mayetu ma leen muy wax ak yéen yéen di ko joxar bi yàlla wax na ko mu ne leen mayetu ma leen ko te moom ci doxalin woowu maam Cheikh Ibra doxalin woowu la def Cheikh Ibra Fall daf ne nit boo ko yoreloo bor mu faatu koy fay bor ba ñu la ko donn mën a jullit ñi amal nañ boru topp yonent te Sëñ Bamba ko donn kay ni fay si bor bi jeex na léegi nag mu daal di taxaw moom ku joxe benn loxo mu ngàdd nga yëngu jeex na kon Omar danaan jël jaasi teg Cheikh Ibra day ngàdd noonu la ko def waaw noonu la ko def te gis nga li wax li sëñ bi wax ne ci njubug Seydina Omar xat addaba naasu ci la nit ña tegginoo jaare ba xamul teggin waaw xam nga tey jii sëñ bu mag bi bu fekkoon ne kuy war a jàngale ana nu ñuy toppee sëriñ bi xanaa yàlla du ñëw daal di ne ñëw leen defee ko nangam te Seydina Jibril moom ca Yonent bi saa sam la mujjee ñëw indi wax yu kon kay yàlla mooy sàkk lay tax loola am moom rek moo ko man mu defee woon ci Seydina Ismaïl noonu rek la mën a defee mu daal di indi maam Cheikh Ibrahima Fall moom nag léegi ginnaaw liggéeyu sëriñ bi mooy nit ñi jote ci yërmande yàlla ji moom mu fexe ba transformer la théorie de la miséricorde en acte macha allah maanaam nees di jëriñoo ci yàlla ba am ngërëmam ak yërmande loolu nag loolu liggéey moo tax kàddoom moom maam Cheikh Ibra kàddoom bu ne téere la kàddoom bu ne téere yii ñuy waxante ay jëf jël ñàkk jariñu joxe yokk du ay mot ay livre la ay livre la du ay baat ay livre la tey ji boo jëlee joxe yokk nga jël logique d'interprétation soo yoree ñaari kees bii def xaalis bii defut ngay jël ci bii def di sotti ca bee defut logique bi mooy bii def ma ngay wàññi ko am déet loolu la nit ñi mas a xam
moom mu ne boo ca génnee mu gën a bari xam nga loolu logique indiw ko waaye mais loolu nag alquran la yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbula mi'atu habbatin yàlla ko wax ji yoonu yàlla si Abdoulaye Mbacke firi ko daal ne yoonu yàlla ku ci dee bay ba am cib angaar maa nga am cib jaag da nga xam ne yàlla benn kàddu rek la am mooy man amila saalin fali nafsi ah léegi seetal man amila saalin fali nafsi mooy boo defee fali nafsi yi mooy sa bopp mooy dañ la koy dolli ah léegi yow boo génnee joxe loolu lu mu tudd du ak cant la in shakartum la azidannakum ñu dolli la waaw maam Cheikh Ibrahima daal dina joxe yokku ah léegi nag yow boo ñëwee capitalisme jàngal la ne lii nga yor di ko jox sëriñ bi dalay wàññi mooy comprendre loo diine donc léegi nag moom mu daal di ñëw daal di ne léegi yematul ci njàng nañuy joxe addiya nañuy joxe addiya boobu du l'acte de donner waaye dimbali nit ki mu defaru la da nga sëñ saa yi lu mu wax nee na addiya dana fekk fu dara nekkul mu def fa dara dana fekk lu néewoon mu baril ko dana fekk lu bari woon mu barkeel ko dëgg la te addiya waaw te leneen na loolu sëñ bu mag bi ba ko sëñ Modou Moustapha yónnee ba mu wax ko la da ko wax ne ko te loolu mooy li gën a néew ci njariñal àddina wa xayru ak yeneen yu mu mënta wax waaw léegi loolu nag loolu nekkul lu ñu bind naan kaay ma fa sala ko dees la ci toqi waaw maam Cheikh Ibra nag ci loolu nag moom ca la ñëwee nag Mbàkke Kajoor bi muy jébbalu si nag moom di wër sëñ bi noonu ñu ko waxee nga xam ne jaruma li ci dellu si bi mu ñëwee ba gis ko la daal di jublu direct ci l'objet de li ko tax a ñëw ndax moom fekk na yàlla suñu borom ne ko Bàmba mooy ki la moom mu ñëw ne ko man de damaa ñëw tey ngir sàkku ku ma yëkkati bu yóbbu ma ba fa yàlla suñu borom yeggale ma ci yàlla ci defar ma ak yitte sëñ Basiru mooy nettali minal baal xadim waaw neex na sëñ bu mag bi ne ko mu ne ko waaye kookee may wër te njort na yow mii la su ma ko fekkul woon ci suuf sunu ma ne woon barab bii fi leen ko denc ma mën a waat ne sama yitte ci am ngërëmam ak yegg fa yàlla dana ma may ma liggéeyee ko ci foofu ba am ko am ngërëm yitte dégg nga moom wax na diggam ak sëñ bi waaye gis nga tarjumaam li mu waxoon moom dafa sóobu la wax ci bi xabli cheikhihi ci buumuk sëriñam sëriñ bi nga xam ne nag nee na moom joxe na boppam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam sëñ bi daal di koy tontu loolu sëñ bi daal di ko waaye man mii ngay waxal de ki ma doon liggéeyal muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam pas bi ma ñëwee woon mooy su ma ko fekkutoon ci suuf te loola am na waaye ba ma ñëwee ba mu leer ma ne asamaan sii daana ko tiim suuf sii daana ci dox loolu doyoon na ma sëkk ci ma pas-pasu laxasu liggéeyal ko ba am ni ma bëgg fa yàlla suñu waaw dégg nga kon ñoom ñaar ñoo bokk mbir moo tax il faut comprendre qu'en réalité maanaam bu ñu naan maam Cheikh Ibra Fall du caa génne benn waay bu ñëw la nii rek comme ni ko nit ñi di leeralee non ñàkk xam rek moo tax ku yegg fa yàlla ñu jële la fa yàlla wallaahi di la liggéeyloo vraiment ñàkk xam dëgg mooy njort ni kii daa xam wax bu raw maanaam yoon Sëñ Asan ñàkk nu mu ko déggee mooy yàlla moo ko ne waaw yàlla moo ko ni maanaam dimension ba Cheikh Ibra àggoon bay wax ak borom direct relation directe la ci boobu gisante wala ak Sëñ Tuubaa loolu yonent yàlla Moussa lañ ko defaloon te dañ ko jaarale ci ay kàddu yu ko doon jottali ñu mu doon dégg ak i àlloo yi ñuy bind gannaaw ga yeneen yonent yi ilham lay doon nga xam dañ koy janeer ñu wax leen nangam ak nangam yonent bi saa moom ñu yàlla ne ko danaa doxale sama diggante kenn muy Seydina Jibril muy ñëw di la wax sama kàddu kii moom dafa ne yàlla mi ko moom moo ko ni ba pare itam relation directe la de waaw bi ci des mooy wër na ko waaw te mel na ni
Cheikh Ibra sëñ Touba rek ko taxoon a jóg ndax du comme ni ñu koy xamee nii du wërub sëriñ déedéet ndax gis nay sëriñ waaw jaar na Sine Lay kan sëriñ la fa fekk jaar na Badar Gueye sëriñ la fa fekk jaar na Taïba Dakar sëriñ la fa fekk dëgg la waaye sëñ Touba ko tax a jóg Sëñ Touba ko tax a Mbàkke Kajoor la ko fekk loolu la léegi wër gi nan nga ko jàngatee wër gi mu doon wër ndax bul fàtte ni raasi ko jox ko say waaw wëri raasi ko ko day màggal waaw kàddu suñu borom xam nga maam Cheikh Ibra ak tamit nooy wëri koo xamul waaw xam nga maam Cheikh Ibra Fall dafa amoon ay nattukaay yoo xam ne moom dong moo ko yoroon te yàllaa ko jox ay nattukaay waaw lu muy natte ba mën a xam ana ko war a tolloog ki ma mën a yóbbu fa yàlla maanaam du caageen ne xam nga tamit ba tey compréhension ñu bari dañ naan dafa doon wër ku koy jéem a tegtal muy dem ci sëñ bi mais yàlla suñu borom mooy xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy ngën gi mbindeef koo xam ne su ko neexoon doj garab suuf lum dig la ñu def fi saase yàlla jaarale ko ci muy dem ba xiif ba amut lu mu lekk jël ay doj takk ca biir ba mujj ba doj yi ne ko yow yonent bi tee nga ñëw soppi def ñu doon loo mën a lekk wala loo mën a naan mu nangoo tumuraanke loolu jaar la ngir coobare yàlla ndax li yàlla bëgg jàngale faw mu def ko nit muy doxinu nit di nekk nit ñi ba nit ñi mën a comprendre waaw léegi nag maam Cheikh Ibrahima Fall moom la mu doon wuti ji nattukaay moom doo nga ko yoroon lay tax mu mën a xam ak gis que muy wër keneen yoru ko woon moom doo nga ko yoroon waaye nag am na sax ñu ko natt waaw ndax daana wax ne garab bu la sut du la mën a waaw léegi nag fu ñu jaar fu ne suñu borom dana ko tegtal luy tax mu xam ne ndekki kii ñu ko booleel du moroomu kenn maanaam loolu prétexte yàlla la ngir fi mu jaar fépp suñu borom bu demee nag ba jot nag ki muy wër mu daal xam ne nag kii nag nekke du moroomu kenn kon nag d'accord naa ci raasi ko jox ko say pexe mooy wëri ba yemal fi moom moo tax mu ne asaaliku aji soobu ji foofu ci Mbàkke Kajoor googu nag léegi nag ba mu demee ba gis sëriñ ba nag di ko wax jooju fekk seen diggante waxtaan wu bari xaj na fa judd na fa am na fa lu ko jiitu bis ba muy joxe boppam fa mu joxee boppam foofu la ñuy wax ngi gis Bàmba googu foofu laa bëggoon ñu dugg sëñ foofu nag moom mooy ngi gis Bàmba nag lii ñuy wax ci projet bii ñuy wax li tax ñu indee ko nii c'est pour nit ñi comprendre bañ a jàpp ne maanaam sëñ Babacar Mbow sëñ Cheikh Jëmb Fall da ko yebal Mbàkke Kajoor ci ndigal sëñ Sidi Mata ñuy tabax ay bâtiment en fait loolu doo comprendre ko waaye nag léegi symbolique ñuy tabax lu mu doon waaw ak lu fa xewoon barkeb la tax tey jii ñuy muritu foofu la tukkee sëñ Mamour muy Mbàkke Kajoor googee nga xëy nu ngi fàttaliku bu baax tey xam nga fa la lépp xewee sànq wax nga ko mooy fa nga xamante ni fa la maam Cheikh Ibrahima Fall fekk Serigne Touba Khadim Rasoul fekkoon Serigne Touba moom it ñu ko doon waajal si kanamu waaye juróom mu doon waaj sax laay wax si kanamu waaye juróom ni ko Serigne Assane jàngalee sànq ba ni si maam Cheikh Ibrahima Fall ñooy matérialisé wane li nga xamante ni moom moo doonoon mission dëgg ba gindi fa ñi ñu fa war a gindi ñëpp foofee sa Mbàkke Kajoor tey ji ba ñu demee ba si juróom ñaareelu ndonok Serigne Touba Khadim Rasoul Cheikh Sidi Moukhtar Mbàkke yàlla na suñu borom dolli ngërëmam toog di Serigne Touba mate ko sëkk woo Serigne Cheikh Jëmb Fall ni ko kat foofee damaa bëgg ñu jëmmal ko bu baax ndax fa la lépp xewee fa maam Cheikh Ibrahima Fall sukkoon bëti woomu di gi gis googee nekkoon fa gi gis ñu koy wax gi gis Bàmba jàkkaarloog sangam bu tedd ba foofee nañ ko matérialiser defar ko ba nga xamante ni adduna ba keroog adduna tukki ñëpp dinañ ko mën a bàyyi xel sëñ Mamour waaw sëñ Cheikh Jëmb woo Serigne Babacar Mbow taalibeem bu mag boobu teg liggéey bi ci loxoom keroog yaakaar naa ne tegu xeer wi dégg nañ fa kàddu yi yéeme Serigne Cheikh Baara Lahat doon wax naan Cheikh Sidi Mokhtar bu mu waxtaan nee na bakkan ni mu jekkee si xar kanam noonu la kër maam Cheikh Ibrahima Fall jekkee fii si Mbàkke Kajoor tey loolee sëñ Babacar Mbow am na tawfeex ko taxaw waaw xam nga sëñ Aline ñu jaajëfalaat bu baax sëñ Assane Mbow wax dëgg nit ñi dégg nañ bu baax a baax ndax xam nga Cheikh Ibrahima Fall dañ ko war a jàngat ba pare jàngale ko te ci la nekk ndax Cheikh Ibrahima mi ñuy won Cheikh Ibrahima ma ñu xamoon bokkul
boo dégluwaatee waxtaan da ngay xam ne kon ndekete ndof gi moom xamuñu ko créé waaye Cheikh Ibra nit la woon. léegi nag Mbàkke Kajoor ni nga ko waxee léegi rek maanaam day foo xam ne daa bokk ci foo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina dafa def loo xam ne tey képp ku dem tekki sa bët ndax gis nga barab ba nam soree ci àll ba waaye mbooloo mépp fa nga gis ñu jël daanaka diggante ak dëkk bi mat na kilomètre wala jege na ko de xanaa maanaam dangay boo miinu dëkk ba sax yow boo ne cëpp da nga naa xanaa màggal ga fële la dëgg la xam nga li ko sabab mooy la fa xewoon waaw fi ne gars yi coow li moom mooy la fa xewoon fi ne mooy yitteel nit ñi dëgg la xam mooy lan mooy pas-pas ba ci lay ndax pas-pas baa waral lii lépp sëñ Modou Bintaano waxoon ne Cheikh Ibra bañ ko nangu leen nangul ñëpp buñ ko nangulutu nangul kenn te foofu lañ nangu ne Cheikh Ibra boo gisee seen wax na ko waxante yi xam wax nañ anul nañ dox nañ taxaw nañ jug nañ toog def nañ lépp ndax nag lañ doon waxtaane waaw loolu mooy mbir mi ndax loolu tey li looy gis lépp ci àddina wolof daf na lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole waaye li fi yëngu looloo ko yëngal ndax foofee lañ ko fase pas-pas boo gisati fi ne nii bu dul feccee ku mukk dama ne pas-pas boo gis mu wér di dox ca pas-pas bi lañ ko wékk dëgg la te booba 30 ans 27 ans la wallaay kon day mel ne am na leneen lu ci rax lu bokk ci li ñuy gis dëgg la te loolu dimbalal yàlla dëgg la moo tax maam Cheikh ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor ba mu xamee la ko tax a jóg da caa suub suñu wax na ko fekk na fa mbooloo waaye njortu mën a xam na fa fekk na fa ko xamuk taalibe nag déet yaakaaruma ko de ku jébbal dama ne amul ndax Cheikh Ibra Fall moom waxoon na fa njaareem yoon su doon ngoro la ba tas cer nga mën lañ koy delloo te foofee la ko jaayante mooy li dafay mel ne mun nañoo jébbal waaye lii tax ñu xam njébbal gi ni ñu siy doxee waaw moo leen doon waaw mooy loolu ndax itam waaw soo defee mbir te xamuloo ni ñu koy defee buñ ne mën a boole sax te ña ko def fi ne nii moom sëñ si dama ne sëñ Moussa sëñ Baara Mbodj moo ma ne dañuy def émission li waxtaan ci Cheikh Ibra bay wax ci njébbal gi sëñ Cheikh Lo nga bu nee na woote ca rajo ba direct nee na nama ñooñu ngeen di wax naan dañoo njëkk jébbal Cheikh Ibra bu ngeen di boole sama baay bu leen si boole sama waaw nee na sëñ Cheikh Lo nga ko teg na ca leneen nag bu tax sëñ Mamour waaw man li ma yëm mooy ba tey sëñ Babacar Mbow ndax soo xoolee Cheikh Sidi Mokhtar daf ni ko barab bii nga xamante ni maanaam lu ñu war a jëmmal la ba àdduna di tukki nit ñi mën ko bàyyi xel mooy fa Cheikh Ibra sukkoon fa mu fekkoon Serigne Touba muy barabu ziar albati ko ni ko kër maam Cheikh Ibrahima Fall ndax mënta ñàkk fii si Mbàkke Kajoor bu àdduna naroon tukki sax danañ dàqaat tukkil àdduna ba kër maam Cheikh Ibrahima Fall am bis boobu sëñ Cheikh Bara la xat wax doog mënta ñàkk ni koy nañ fa def daaray sëñ Maam Mor Anta Sali waaye sëñ Babacar Mbow jàmbaar la déedéet xamale ngaraas gi mooy yamul si loolu maanaam mooy joxe murid buy joxe addiye sa sëriñ sas la nangam nga joxe loolu ba pare ngaraas si teg si leneen bàyyi Cheikh Ndaw ni mu daan def waaw dëgg la ban porté bi mu am si suñu Mamour daanele porté bi mu am si sunu réew mi maanaam njëriñ li xoolal dinañ si ñëw incha allah démb dafa am koo xam ne dafa ma envoyé message xam nga lu ma laaj sa laa xam ne sëñ Babacar na Cheikh Ibra dimbali na ko parce que sëñ Touba waa ji daf ma ne sëñ Babacar Mbow lu mu bokk ak Cheikh Ibra xalaas waaw nga tontu leen yow waaw message nga tontu leen yow ma ne ko xanaa li ñëpp bokk ak Cheikh Ibra rek waaw dëgg la li Baye Cheikh Ndaw bokk ak Cheikh Ibra Baye Mor Ndiaye tomb de bokk ak Cheikh Ibra Baye Thierno Sall bokk ak Cheikh Ibra la sëñ Babacar Ndaw bokk ak Cheikh la sëñ Babacar Mbow bokk ak Cheikh Ibra nit ñi dañoo xamul ne gis nga yëf yi mooy loolu ndimbal la nag dëgg la nag ndax ki wax loolu xam nga am na lu mu yëg moom dëgg la moo tax mooy laaj kon nu mu demee ndax xam nga duñ fekk koo xam ne ma nga caal defu jëmut fenn ñu koy laaj lu mu bokk ak Cheikh Ibra kon am na luñ gis ci sëñ Babacar Mbow ba tax ñu laaj lu mu bokk ak Cheikh Ibra te loolu mooy mbir ma nag mooy mbir mi nag te ku fa dem xam ni kii ñu dimbali te dama lay wax leen jamono ji kaay ma wax la mbir yi waxuma la dox sax waaye fi mu ne nii projet bi mu ngi ñoqali waaw kaay ma wax la benn mbir yow
kii sëñ Assane kii buntam sëñ Cheikh Ngounda kooku kum naw yaay kan kooku kisa kooku newul fii dee waaxoo ka dox day daw du wax ba daaneel te tuddul Serigne Babacar Mbow dama la wax ne la ponkal dëgg la jàmbar dëgg la jëf ka dëgg la barki sëñ te ñim bokkal yoon wi yëpp xam nañ loolu waaye moom sëñ Babacar Mbow ko yëngu dëgg la moo ñu ko wax ci lam ñu boppam te sëñ Cheikh Ngounda comme naw xaw ngaa dee léegi nag ma wax la bi ci des mooy te sëñ Babacar dama lay wax rek man li ma yëg ci moom ndax man cooli mooy Cheikh Ibra Fall dëgg la ni nga mel ci moom rek moo may dundal man dëgg la mooy damaa gis ba yëf yi ñëwee ba tey daa gàdday dëgg la waaw bi ci des mooy ba si sëñ Mamour yenn feet yi aada yi ngay dégg sax waaw ay tabaskeek déedéet yëpp fa la koy def waaye sëñ bi dama ne fu ñu jógee ni fa këram di Mermoz mais galerie fa nga yenn dem nga foofu yëpp lépp si Ndakaar xool ko fa mu ne tey da ngay xool li mu woon gannaaw ak fa mu toog loolu nag xam nga léegi nag la ko may xam nga mooy lan Cheikh Ibra nee na lamb ji ci sama kër lambi xol la yëf yi du mbokk day det ba doon loolu Cheikh Ibra du am dara dëgg la du yooyu tey jii xam nga ne koo dendaleeg Sëñ Tuubaa photo boo yàggee wër ñu ne la kii ko ba mu des waa ji dëgg la lu ko may Cheikh Ibra nee na lambi xol la nee na lafañ bi ne ci kaw lalam bu ko neexee tëbëk ci kaw guddi ub lamb ji waaw sëñ Moussa Niang kool la ko wax nee na lafañ bi ne ci kaw lalam maam Cheikh ne mën naa naaw ci ko ub lamb ji lambi xol la kon foofu la teg tànkam fi mu teg tànkam mooy li mag ñi jaayante woon ak Cheikh Ibra Fall sëñ Mor Ndiaye tomb de Cheikh Ibra Fall nee na ko maa la pind mais lo jaayante gaa tax dëgg la ba pare jël garaatu tomb del jox ko xëy si ci suba rek ngoon jot nga jëlee la ci 4 yóbbu la ci maqaamam 700 mooy sëñ bi diggante 4 ak 700 sore nañ dëgg la de loolu la Cheikh Ibra Fall def ci sëñ Babacar parce que dañ sëñ Cheikh Jëmb la tax mu jël liggéey projet bi jox ko dafa xam moom mooy kan natt ba da ko natt ba xam te sëñ Cheikh Jëmb ba noppi dafa gis xam nga man sëñ Cheikh Jëmb waaw ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall dañ maa fekk ndéem waaw ndax sëñ Modou Aminta da daan gane si sëñ Babacar ndéem waaw sëñ Cheikh Jëmb boo loola fekkewu ma ko waaye lu sëñ Cheikh Jëmb dama daf ma faa fekk ay yoon yoo xam ne bokk naa ci organisation nga xam ne kon sëñ Cheikh Jëmb da koo xool xam li muy def jël otoom ñu topp ko muy wër li sëñ bi liggéey foofa ndéem ba ca atelier bu ci nekk ñu di génn bagage di ko wan maa nga toog fekk xam nga waaw léegi nag ak waa kër Cheikh kon bu toogee ay at gannaaw ga li ma lay wax ni su ma juumul 2007 lay doon ak 2006 mbaa 2008 diggante boobu te xam nga ne lii kon yàggul ñeenti at la kon ci ginnaaw kon xam nga moom ku mën a natt la waaye dafa natt ba xam ne pas bi ak pëstéef ji ak xam-xam bi mate na ko ak Baye Fall gi ndax Baye Fall gi mooy jëfe ndigal xam nga kit nañ wax rek sëñ bi kan nga fi gis mu jël dëkk fanweeri at nga bàyyi si lépp di ko defar village bu dara dëkku bu dara newul nga defar ko ba mu jag projet yi ne fa lépp ne fa ñu defa dund ak taalu bi fanweeri at ñu jekki bis ne la tipp ndigal a ngoog nga wàcc lépp gàddaay dem kooku nag mooy Baye Fall waaw léegi nag loolu xam nga maanaam xam nga valeuru ndigal du lu ñuy expliquer mais da nga koy gis pour comprendre léegi nag xam nga sëñ bi ma wax la aussi par rapport li ngay wax naan yaatu dënn bi ba tey mi ngi ci pas-pasub la xewoon Mbàkke Kajoor da bi ko sëñ bi diggalee loolu sëñ Cheikh Jëmb da ko ne ko noo ko defee baax na ndax xam naa ne Pastef nga koy def sëñ bi dafa ginnaaw ndigal loolu dafa daal di woote comité ni képp koo xam nga am nga xalaat bu sell ak xam-xam bu wóor nag ci luy tax li sëñ bi bëgg foofa mu am damaa bëgg ñu seq ko xam nga man li ma lay wax moom lu ma fekk dëgg la am déet waaw mi ngoog léegi nag lan la ñu fa war a def loo fa gis ñu tudd ko rek lu war a jëf dara la ak dundal dara bu ñu nee ngi gis Bàmba barabu siyaar ba sëñ bi ne nañ ko defar xam nga du bâtiment ba rek
waaye pas-pasub la fa xewoon liñ bëgg dundalaat ci yoonu murit ba soo fa demaatee di ziar nga toog nga defaru yeesalaat sa pëstéef laxasaayuwaat te xam ne doxagoo ndax li fi xewoon moo tax tey jii ngay jëfe ndigal ñu ne daaray Maam Mor Anta Sali bañ fay tabax kooko yeesal diine la te li sëñ Tuubaa sunnatuhu insha rabbi ubayyin nee na yonent sa sam sunnaam gi yoonam gi danaa ko yeesalaat ba mu leer nañ ndigal loolu lañ ko jox de la xewoon foofa ci jàng ak jàngale ndax foofa daanaka université la woon Mbacke Kajoor c'était l'université à l'époque donc nañ ko yeesalaat kon du rek tabax jàng parce que li xewoon fii lañ bëgg a dundalaat mais en plus de ça ginnaaw dëkk la boo xam ne pas-pasub yoonu murit fii la sosoo woon nañ ko dundal mooy ne mooy nit ñi nañu gën a am xam-xam nañu gën a xëy nañu am fu ñu jàpp sëñ bi nag yokk ci yooyu mooy activité génératrice de revenu waaye activité génératrice de revenu mooy luy tax nit ki mën a am ak mënal boppam day fekk mu xam ñu boole ci nag ay luy tax ñu jàngale projet yooyu yëpp nag xam naa dañ ci ñëwaat au détail mais pour expliquer maanaam nit ñi comprendre ne du projet xam nga ni ma la wax projet moom ab société nga yor bind say këyit wuti ji ñu la financé nga wuti projet ngir am ci dara lii moom du projet lii ndigal la liggéeyub Sëñ Tuubaa liggéeyub Sëñ Tuubaa loolu moom lu mat a xam la parce que bu dul loolu njuumte day am daal ci compréhension jërëjëf am na lu mu junj sëñ Mamour xam naa ni fa la ñuy daanale pour wane ni daal incha allahu rabbi lii ñu fi junj yëpp danañ dem ba foofu wanaat ko mbokk yi maanaam xam naa ni évolué na bu baax ndax nag jëm nañ fa barab boo xëy ni sëñ Mamour fekk nañ jën yëpp taxaw na maanaam yaxu bâtiment bi gros œuvre yi noppi na te boobaak léegi war na mat at kon fi mu ne nii sori na lool non fi ne moom incha allah fi ne moom sori na moom ndax nag mbaggalu Mbàkke Kajoor gi bu ñu fi yàlla nañ ko fekkee ak jàmm ajjuma lay doon ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rakkaati gàmm gi ñu nekk war a doon ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru tubaab weeru janvier bi ñu nekk atul 2020 incha allah bu ñu fa demee dinañ ñëwaat incha allah bu wan mbokk yi li nga xamante ne moom lañ fa réalisé lu gën a yéeme mooy ngaraas gi ñu doon wax ci la bokk dem na ba créer fa ay maanaam atelier yoo xamante ni ak xeeti métier yoo xamante ni ñi nekkoon ci village environnant yi fa la ñuy ñëw ñoo xam ne dañuy dox ay nangami kilomètres ñëw di fa jàng métier yoo xamante ne ak di fa yaxantu loo xëy ne day noppi moom it yóbbul leen ko ci barab ñu jaay ko wecceeku ko joxaat leen ko ñu dugal ko fii may wax yow nii waaw boo xoolee foofu ay pôle yu bari la waaw tey ji boo jëlee lu mel ni ndox xam nga ndox dañ naan l'eau source de vie waaw ndox fu mu amul day jafe Mbàkke Kajoor benn forage dafa nekk boo astafurlah forage ba nga xam ne moo doon jox foofa 9 kilomètres lay joxal tuyau xam nga loolu day jafe pour ndox mi yegg si léegi ginnaaw nga fi mu toll ni forage am na fa nag boo xamante ne état bi moom moo ko fa def waaye fi ñu toll ni lépp lu jëm ci lu jëm ci adduction d'eau bi mooy fexe ba ndox mi yegg ci kër ya projet bi da ko ci aboole lu Mbàkke Kajoor di liggéey la ñaareel ba loo xam ne tey jii day tax nit ñi bu ñu bayee mën a am ndox mu arrosé projet ba ca la mais nga jël nag li nga xam ne moom mooy jox nit ñi métier maanaam fi ma wax yow nii lu ëpp téeméer ci ay soxna jàngal nañ leen fa ay métier artisanat ba ñooñu ñu wëlbatiku dem Touba Roof nga xam ne sëñ kii Mbàkke sëñ Alaaj Maam Cerno Mbàkke moo fa ne moom i tamit jàppale sëñ bi ci liggéey bi ñu ànd ko ñooñu mujj ñëw it formé yeneen ñu tolli téeméer ci ay soxna yu nekk Touba Roof ñu diggante ba daanaka nga xam ne léegi dañ ko sarale benn yoon la ubbi fa atelier nit ñi soxna yi ñu di leen formé ci ñu defar saabu defar eau de javel ak yeneen yi tax ñu mën a kii alors donc loolu soo ko toppee da ngay xam ne tey jii château d'eau boobu fa état bi def loola état la waaye jëmi forage bi moom sëñ bee ko fa def ak bi nga xam ne ay bonne volonté lañ léegi nag boo xoolee nan la mbir mi di defee loolu kay xanaa nit ñi war nañ ne nangami milliards nu ko gaa yi tabaxee murit yi ñooy def ay caravane jógee Touba
jugee Mbuur waaw. jugee Ndakaar Baye Fall ka. jugee Kaolack jugee Ndar ñi ne ci bitim réew daayira yi di day joxe seen addiye yooyu mooy dem ci lay defar ci barab maam Cheikh lu am solo foofu sax la ñuy daane la kon waaw donc projet social daal moom pour tënk ko daal mais li nga xam ne moom laa ci bëgg a wax mooy projet bi dafa ànd ak laytaay mooy lan mooy spirituel bi lan mooy dundal ruu yi waaye nag mu ëmbaale luy tax doomu aadama ba fa ne mën a dund ci yor boppam jàng ba xam xale yi am nañ daara ñu leen jàngal xam-xam ñaare ba nga jàng métier boobu lañ bëgg daara maam Mor Anta Sali bu taxawee ñañu jàngal métier ñuy jóge ci daara ja di fa jàngi métier ginnaaw bu ñu noppee ba mën a mënal seen bopp suñuy jàngee métier la ñu defar ñu ut fu ñu ko jaayee ci njaay mu sell ba mën caa jariñu macha allah waaw donc nga xam ne boo ko toppee ba topp loolu lépp nag bañ àgg na sax ferme agroécologique macha allah boo xamante ne tey ji mbay ni ñu koy defee ci yenn yi day yàq suuf dëgg la ñu def mbay moo xam ne nag mbay mu respecté suuf la du am dara lu yàq santé doomu aadama ñu jàngal leen ko ñu xam ko ñu jëfe ko sàmm gàncax gi sàmm suuf si lépp nag ñu boole ko tarbiya l'islam ak diine ak taalu bi waaw donc loolu ñuy wax noonu nag li tax ñu ne la murit du ñëw leen dem leen liggéey waaye ñëw leen ñu ànd liggéey la suñ baa ko loolay def moo jiitu ca tool ya dëgg la moo li yéeme moom njabootam waaw moom kay gàddaayul moom kese waaye loolu gàddaayal moom ko suñ mu ram moo jiitu moom maanaam nga xamante ne day ñàkk kër gi rek ne ayo waaw doo xam kañ lay dellu si li fa ndigal li ëpp ci bâtiment yi taxaw na li ci ëpp waaye am na yu des dëgg la nga xam ne kon taalibe yi tamit xam ko day tax seen ñu mën a xam ne du caageen ne rek dañ naan sëñ bi dañ ko wax rek am na ay malaaka yu koy wàcceel ay junni koy déedéet taalibe yi ñoo xam ne lii yëfi sëriñ bi la fu ab taalibe ne fu ab Baay Faal ne xam war nga xam ne sa war téef la ca la nga man ci sa ñaq ca la nga man ci sa alal ca la nga man ci sa xam-xam ndax yoonu murit noonu la taxawee liggéey sëriñ Tuubaa bu wóor yoonu murit maanaam jugewul ci asamaan si ay xaalis di tomb nit ki day xam ne am na xam-xam mu jox ko addiyee sëñ Tuubaa am na mu jox ko addiyee sëñ Tuubaa ñaqam dooleem du ko fekk mu addiyal sëñ Tuubaa macha allah loolu Bamba dana xew te bu xewee kooku jox du ko jël mi nga léegi nag fi ñu toll nag kon liggéeyal kon nag liggéeyal Mbàkke Kajoor def ji du folklore diine la yeesal la barkeelu ci pas-pas la moo tax sëñ loolu nag moo ma tax xam moo tax sëñ Assane maa ngi woo mboolem mbokki taalibe yi mbokki murit yi fu mën di nekk bisu Mbàkke Kajoor nañ si profito dem ngi gis Bamba ndax foofu nag barabu ziar la bu ñu demee mën a teg seen gët waaw gis liggéey bu rëy bi nga xamante ni ñu ngi ko fay liggéeyloo Serigne Babacar si ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall si ndigalu xalif général des Mourides doonoon Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke du ñaan suñu borom dolli ngërëmam bu baax a baax bu ko defee loolu dinañ xam ma doy la ci leneen xam nga murit tamit li mu xam mooy jëfe ndigal dëgg la ak topp sëñ bi nii mu amee bi fi sëñ Sidi Mokhtar bàyyi ko dëgg la noonu la demaati lépp ci sëñ Mountakha Mbacke Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yeesalaat ndigal bi dëgg la joxewaat pas-pas yi dolli positif yi ba nit ñi mën caane macha allah alhamdulilah waaw xam naa ñaari kàddu yu mu tàggoo sëñ Mamour bu ko defee ñu doog a ñëw sëñ Assane sëñ Mamour ñaari kàddu yi sëñ Assane tàggoo waaw man de moom xanaa maa ngi leen si bëggaat lool sax maa ngi leen sant bu baax a baax tey xam-xam dëgg la ndax liñ naan yoon wi moom yoon woo gis bu kër goo gis am na bunt te yoon wi nag des koy jàngale ko ci téere dafa am waaye jàngale ko ci ñot di la ba yóbbu la dafa am waaw maam Cheikh Ibrahima nag moom boobu lañ ko sas maam ñot di la ba yóbbu la fa nga war a jëm dafa xam yoon wi waaw bi muy ñëw Mbàkke Kajoor maanaam fenn fu ne mu daan def da daan rëdd aw yoon dox lu toll nangami kilomètre ba ñëw ci sëñ bi penku def ko sow def ko gànnaar def ko bët saalum ngir bëgg yoon yi leer ba nit ñi mën a agsi ci sëriñ bi waaw moom mooy yoon wi waaw léegi nag ginnaaw noonu la demee ñun ñëpp dañoo bëgg ak taalibe te yombut taalibe lu jafe la te jamono ji dafa bari pakk waaw te li nga xam ne day kare dafa bari waaw moo tax nag
boo ko yemalee ci téere rek moom doo comprendre waaye nag soo amee ndimbalul xam ne maam Cheikh Ibra ndimbal ak yërmande la soo amee dal akuk seetlu yàlla mën na laa dimbali ñu ndimbal loolu ñun ñëpp moom lañ soxla yàlla na ko yàlla defal amiin sëñ Assane jërëjëf di sëñ Assane sëñ Mamour tey bëgg nañ leen lool waxmal dara ci waxtaan wu leer wi macha allah rabbi waaye ci yar weeg teggin wi feeñ ba si kàddu gi ak xam-xam bu bari bi macha allah yàlla suñu borom gën a sàmm amiin sëñ Mamour jërëjëf sëñ Assane waaye moom Cheikh Ibrahima man ba tey moom ñu ngi jégalu bu baax a baax waa régi El Hadj Cheikh ak mbokk yi mu fa àndal gis nga mel na ni sax xam naa ni Cheikh Ibrahima yéen rek ndax ba tey man maa ngi ci kooku ndax bokk na ci sëñ Assane bi may waxtaan ma di ko xool ak te fekk na moom la ma waxoon di fàttali ni waaw Chérif Assane Fall lañ ko duppee moom laay wax këram ca Kaolack waaw xam nga waxoon na ma ko bu yàgg waxtaanoon nañ ci waaw Fall man fi ne Cheikh Ibrahima mooy sama bunt mooy sama lépp waxtaan nañ ci Paris itam waaye tey buñ toogee ci jotaay bi la ma waxoon daa gën a firndeel jotaay bi ci waxtaan wi am na buntu wax na ko léegi te buntam mooy Cheikh Ibrahima Fall waaye ba tey la Cheikh Ibrahima waxoon lay yëg fi moom waaw maam Cheikh daf ne li ma yeew ci nagi ndénkaan ci gétti jàmbur yi su ma ko yeewoon gétti yi raaf daana sa yëkk yaa ngi ci gétti gaa yi bëngeen benn ngoog macha allah benn ngoog waaw yàlla na fi sama xam ne fi nga ne mooy kër Cheikh Ibra Fall ndax sëñ Fallu Cheikh Ibra Fall lay dund dëgg la ak su màggulu sëñ son yi wala tudd Cheikh Ibra Fall doo ko wax ak yeneen ak yeneen ni ngi lay ziar bu baax nag tey ziar soxna maam Cheikh moom sëñ Babacar Mbow di jàmbaar loolu taxawu jotaay bi soxna Aïcha waaw soxna Aïcha moom tam nañ koy ziar baax suñu yaay ju baax ca Mbàkke Kajoor waaye bëral nuyu ak ziar baax sëñ Babacar ziar sëñ Fallu ak sëñ Cheikhouna ak yaa ngóone ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax maam Samba ñu ngi leen di ziar bu baax tey ñaan suñu borom dafa leen mucc mboolem njaboot di ziar nag waa daayira Jazbul Murid ñoom itam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne xam nga ne ñu ngi ko liggéey ci daara maam Cheikh Ibrahima Fall di jiital sëñ Modou Fall mu sëñ di Yaasin di ziar baax soxna yi teg ko ci loxol soxna Bali mu teg ko ci loxol jëwriñ ji ak ñi ci topp ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax nag leen di ziar nag sëñ Fallum sëñ Modou Binta ak sëñ Moussa Mbar nga xam ne xam nga ñi nga waajal tegu xeer wi xam nga alxames incha allah te dañ war a teg xeer wi di ziar boo leen xeer wi xëy dem Mbàkke Kajoor ma ngoog day wane ne kon lépp benn la rek sant nañ baax sëñ Aline Badara di jaajëfal nag yëpp tubarkalla jërëjëf sëriñ Mamour Ndaw jërëjëf sama jëwriñ di sàkku nga gën moo ko ñaanalal nag barki maam Cheikh Ibra Fall nu mucc lool ni mu koy waxee mucc si ndog te forop ndog barki maam Cheikh Ibra Fall barki Baye Cheikh Ndaw Mamour waaw moom wax dëgg yàlla tubaarkàlla moom da di sagu Baye Fall gépp rek wax dëgg yàlla na ko suñu borom doole kàttan bu baax a baax si doole yi maamam ju tedd jë Baye Cheikh Ndaw di Cheikh mboolem mbokk yi rek di bëgg lool nag wax dëgg yàlla ndax nag Mbàkke Kajoor a ngi noonu kon ñu waaj rek foofu ca jëm fa incha allah bu ñu fa demee sëñ Mamour ba ñibbisi la fa xew dinañ ko àndaat ak mbokki taalibe yi si jotaay bi si ay image yu wóor incha allah bu soobee yàlla di santaat baax Serigne Babacar Mbow ak mbooleem njaboot gi niñ ko waxee sànq rek si taxawaay bi waaye njabootuk Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbakke moom Cheikhul Khadim yàlla na suñu borom gën leen a kattanal rawatina ki nga xëy ne moo nekk si bopp njaboot gi Serigne Moussa Mbakke moom Cheikh Sidi Mokhtar Mbakke di ziar bu baax njabootu Serigne Bassirou Baara Bassirou Baara Mbakke yàlla na suñu borom dolli ngërëmam mi nga xam ne mooy suñu buntu si kër Serigne Baara yàggal fi Serigne Aziz Mbakke Majalis ak mboolem jëwriñ ñu koy jàppale ñoom Baye Aline Ndiaye ñoom Baye Sayer di jaajëfal bu baax a baax ñoom Baye Lamine Niang ñoom jëwriñ Sibi Diagne ñoom Bassirou Ba mboolem waa kër ga rek fàttewuñ leen benn yoon waaye soxna Maysa Diop di ko ziar bu baax a baax jàmbaaru Serigne Bassirou Baara beral nuyoo nag ndeysaan sëñ Modou Baye Fall Ndaw depuis New York mu ngi teewlu moog sëñ Modou gisee sëñ Moussa sëñ Manel Fall bu Washington di setu Cheikh Ibrahima ni ngi koy ziar bu baax a baax moom ak sëñ Moussa Fall di ziar Serigne Ndiaga Seck Baye Fall moom ndeysaan si régie bi moom fan mu ngi teewlu xam naa di ko ñaanal suñu borom gën a kiiwaat yaramam baax a baax rek jaajëfal bu baax a baax El Hadj Cheikh Gueye si wàllu réalisation bi ànd ak Serigne Mouhamed Thiam ci wàllu son bi ak vidéo bi ak suñu stagiaire boobu di ko jaajëfal bu baax Serigne Momar Diagne si wàllu cadrage yi di ko jaajëfal bu baax a baax ñoom soxna Maam Sey di ko ziar ak mbokk mi mu àndal bu baax a baax jox leen daje incha allah beneen talaata si beneen Jazbul Murid wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin waaw